jërëjëf seen ànd seen YouTube tas info ki nga xam te ne moo di Ahmed Cissé génn na ca pression ba nga xam te ne fa la nekkoon gannaaw ba mu fa defee ay weer yoo xamante ne nekkan na fa ginnaaw ba mu waxamee ay wax yoo xamante ne juwanu la woon yoo xam te ne jëmale na ko ci ñi nga xam ne ñoo di imam yi ndaxte moom moom nga demoon ba naan li nga xam ne moo di ay préservatif dañ ko war di seddalee ci biir jàkka yi moom gannaaw booba nag ca lañ ko déposé plainte ñu ko defal di ñii di waa jamra ca lañ ko jàpp nag jamono yee nag doon nañ ko fi waxal ci ni kat mën naa xañ na ci fan yi néew mu génn gannaaw ba xam te ni kii di jamra delloo na retiré li nga xam ne moo di plainte bi nga xam ne defoon na ko moom Ahmed Cissé nag génn na. waaye ci live bi mu doon defa démb ca fële ca TikTok ma ngi xam ne naan kii di Pape Diouf daal da koy ndeen dina ko dem porter plainte xamee sagul nag lan moo waral mu naan day protéger plainte kii di Pape Diouf mi ngi naan ci aw way woo xam te ne nee na génn na ko weer woo xam way woo xam te ne mi ngi ci doon wax ci ñi jëm ci géeree ya ca aju moom nag nee na dina dem porter ji ko plainte la ci xew nag xamee sagul xam naa ñi ngi xaar moom ngir mu leeral li nga xam te ne moom la wax noonu moom Ahmed Cissé.